ñu delluwaat ci ay jëfam moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nga xamee ne Serigne Fallou wàcc na liggéey mu wuutu ko nekk xalifa général des Mourides ci atum 1968 te sax wax nañ ne di tudd turu Serigne bi di ci teg turu xalifaam ci jamonoom la tàmbali ku ñuy wax Clédor Diagne moo ko njëkk a wax Serigne Touba Serigne Abdou Lahad ginnaaw bi nag ci la ko Serigne Moustapha Bassirou tasaare. Serigne Abdou Lahad nag nekkoon koo xam ne daa mane woon fu bari boole ci xam jamono lool moo yaatal marché Ocass loolu bokk na ci jëfam nekk noonu itam waxoon nañ ko ci xaaj bu njëkk ba naka noonu itam moo dundalaat Aynu Rahmati ba ñëpp mën cee jot. Bokk na ci itam ay jëfam moom moo yeesalaat barabu ku tedd ki moo aaye Touba mboolem luy tux ak yacu cosaanoo ak lépp luy naan te diine tere ko. loolu moo tax Serigne Abdou Lahad Touré wax ne fitam waa xelam waa tax mu xëy yeesalaat Ocass te aaya fi ay ñaawteef di leen jox ndigal yu leer fitam waa xelam waa tax mu aaya fi jëf yu ñaaw lu mel ne naan ak tux ba dëkk bi lépp a leer. moom Serigne Abdou Lahad mu daan taxawu yoonu murit ci wàll yépp nit ku dëggu la woon daan nañ ko wax ñàkk caaxaan mu amoonu fit lool xel mi rëy mu mënoon a jëflante ku nekk waa nguur gi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci ay jamonoom itam joxoon nañ ko cër lool mu nekk itam ku dëggu lool ci sunu réew mi buñ dee wax démocratie ak wax sa xalaat liberté moom mii di Serigne Abdou Lahad da cee def jéego yu rëy lool ku ci bay aw waaram la bu kenn fàtte ba muy wax Senghor waxam joojee te booba dey wéeruwul woon ci ku dul yàlla te façon yéene du wax lu dul dëgg te booba dey njiitul Afrique lu kenn ñeme wax lu jege loolu amul loola bokk ci li nooyal njiit yi ci Sénégal sos ak mandoxo équilibre ci sunu réew mi loolu it mooy tax nguur gu fi nekkaat yëg ne am na kenn ku fi nekk koo xam ne du may kenn muy amee pouvoir absolu ci réew mi nga xam ne bari na lool ay taxawaay yooyu dafa amal réew mi njariñ muy ci wàllu démocratie ak àq ak yelleefu doomu aadama ku mel ne moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ak i jëfam ñoo suuxat Sénégal gii ñu amee tey bu ko kenn féetale Senghor ak i gaayam way politique yi ak donte seen loxo génnu ci ay way yu jëm ci moom lii la ko wax Abdul Ahad yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ma ko yiw ak jaamu yàlla gu wér farlool te wey yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ci wu ayakum ndog sax ci def la la war toppal sa mag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du wor jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na yàlla tax ngay jëf ak yoneen ba ak kala jur kalay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooka nag moo di rabbul xarsi yàlla na la yor yar bii nga yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur sa baaye gën ñépp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa baaye gën ñépp ab yar ngir dalee jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mosi yar du yëkkati bi yar di teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar ak ay jànneeka yeew waka lor nijaayi ndaam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndaam xamal ni moo ko ca def ji wax ku nekk la biir nijaayi ndaam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndaam xamal ni moo ko waral ak cant war na gu tar ak cant war na ci yow ak ñoom gu rëy gu rafet gu tol ne bàjjo gudul yam fenn mukkati far loo gis ci am satu moomi ci bi yar ak jëfi yiw xamal ne moo ko ca def ji wax ku nekk la biir Abdou ki am satu ak Mbàkke ki Balla Asan yow say nijaay yi ngi ñoo di sàll kenn du ci par fexeel te raw am nga ab yóbbal fexek raw a des ngir baaxi bokka di ab yóbbal na it tëji saral te wey dëgg bul yam ci nijaay ki baay ak nday di santaka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy fooga kay doyloo cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bi ndax nga am cëri cër